أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu leen di saa ci kàddu Sëriñ Modou Lo Assirou ñu dellu si waat ci seen yi bi ñu tudd Ëttu Xam-xam ci télévision bi tuddee Tasawudu Subaan ila Itibaa'i Maaliki Dayaan ñu ngi ci juróom-ñeenteelu jotaay bi dañ waxtaan ci nodd ak liqaam ak atte yi nga xam ne am na ci te ñu dikk ci farataay julli ak sunnaay julli mais ñu ngi ci weeru koor ñu toll ci ñaar fukki fan ak juróom di ñaan yàlla nangu ñu suñuy koor te yàlla yàgg ñoo def ñu bokk ci ñi fekke koor gi te taxaw ko ci naafile yi ak jàng alxuraan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi wax ne fasul ab xaale fii faraa'idi salaat ci farataay julli mu ne faraa'idi salaat xamsata asara wa ba'duhum nassa sittata asara nee na farataay julli fukk ak juróom la am na nag ñu ne fukk ak juróom benn la awwaluhaa niyyatuna wa saani takbiirul ihraam bil itqaani yéene moo ci njëkk ñaareelu mooy kabbar gi nit ki njëkk a kabbar saalisuhaa ñetteel ba raabihaa ñeenteel ba alxiyaam moo taxaw laa ñeel ko xiraatul fatiha jàng fatiha al mubajjala gëdigul màggal xaamisuhaa juróomeel ba xiyaamu naa taxaw ak nga taxaw di al li tilkal xiraa ngir googee jàng kama fi naqali comme ni ñu ko jëlee ca comme ni ñu ko toxalee ci alxuraanul karim nga xam ne alxuraan sax tudd na farata yi saadisuhaa juróom-benn bi arko mooy sëgg su ma saabihu juróom-ñaareel ba nag xarafu mooy siggi minu ci moom fas ma déglu leen wa taabihu te ngeen topp ko saamiha juróom-ñetteel ba nag ak sujjóot mooy sujjóot su ma taasi ko juróom-ñeenteel ba arafu minu mooy yëkkati ko ci sujjóot ba saarihu gaaw leen lil masaaya ci ay mayam xaasiraha fukkeel ba niyat iqtidaa yi mooy yéenee roy ci ki lay jiitu li kulli maamumin képp koo xam ne dañ laa jiite la da iqtidaa yi ca tàmbali ka waa tajaxalu def leen nag atartiba toftale ga aadiyata xasara fukk ak benn summa tumaaniyatu dal ga zaniyata xasara mooy fukk ak ñaar waxti daal ak yemoo ga waa jaxalu def nañ salaamaha mucc ga saalisata raabiha fukk ak ñeent ba wa kamilu mu mat bi yasati salaamin ca jataayu sëlmal ba min hamsati hal li miimikum kama rawaahu man adal min hamsati hal mooy assalaamu aleykum la tàmbalee ci hamsa googee ba ca miim ka comme ni ñu ko nettalee jële ko ci ki maandu te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ne julli farata yi mooy yéene kabbar gi njëkk ci julli gi taxawaay bi ngay taxaw ne jonn ak taxawaay bi ngay taxawaat ngir jàng fatiha ak jàng gi ngay jàng fatiha gi farata la ak taxawaay gi ngay taxaw ngir jàng fatiha sëgg jàpp say woom farata la ak sig gi ngay siggiwaat sujjóot gi ngay sujjóot farata la ak sig gi ngay siggiwaat yéene gi ngay yéene ci bu fekkee dafa am ko lay roy nga fas yéene roy ci moom loolu farata la toftale gi ngay toftale mbir yi ak dal gi mooy nga taxaw benn place ak yem gi sa ciiri nga ne ko tekk bañ a yàng ab tànk fee yëngul wala nga def dara ak jataay ba la tàmbalee ci asalaamaaleykum góogee ba ca miim gu mujj loolu farata la fam ab xaal fi sunu nihaa ca sunna ya sunnan wa ayun bi xaaxi muhammadin ala lazi an baadihim xadin jala sunna yi xayun la wax xaagi juróom-ñett la yaa ngi fukk kon fukk ak juróom ñett la wooy alxiqaamatu wa suratun tafi min badi ummi sikre fi ma xat ko fi liqaam gi ngay liqaam ak saar wi nga xam ne moom ngay jàng gannaaw fatiha su ma xiyaamu na laxaa wa ukkida xaatay ni summa huda jëxëran xat bada taxawaay gi ngay taxaw di jàng aw saar sunna la jàng saar yi tamit sunna la jàng gi ngay jàng ca kaw tamit sunna la wa sirru fi maali minha yanjali wa jumlatu takbiri xayrul awali jàng ci suuf tamit sunna la ak bi gépp kàbbar gooy kàbbar gu bokkut ak kàbbar ga njëkk
sunna la summa tasamu daani bi salaati ala nabi saahibil hibaat ñaari taay sunna la ak julli gi nit ki julli ci yonent bi sunna la fii saani minhuma kasaaka juluusun li awali wa aaxiri fa xisu ñaari rakka bi toogaay gi nit ki di toog moo xam ci bu njëkk bi ak bu mujj bi mooy ñaari rakka boo julli da nga toog taaye ñeenteel rakka bi tamit di nga toog ga taaye yooyu yëpp sunna la wa saayidu ala tumaaniyatu maa qadri salaamin summa jëhrun xat waqa dolli gi ngay dolli ak dal ca jataayu sëlmal ba ak biral ga ca kaw nee na xat waqa tàbbi na mu saayiban salaamu taxliili warat salaamina alal imaami xad yaxut ànd na ndoog sëlmaluk ak delloog sëlmal ga su imaam ni asalaamaaleykum xool ni joo ñun xoolal càmmoñ ñu wax ne asalaamaaleykum boobu ñuy delloo imaam ki loolu sunna la insaatu maamoomi la daan ijhaari imaamihi wa satruhu yaa qaari nee na bu fekkee da ngaa topp ci imaam muy jàng ca kaw yow noppi gi ngay noppi ca la bokk ak sutru gi nga xam ne moom la kii jàng di def moo xam lil fasti la kenn nit wal imaam wala imaam ama suqtidaa ak boroomu roy nag fa yegte fii dana doy an sitratu bil muqtada ca sutura muqtada ka mooy bu nit dee julli imaam bi lim teg ci kanamam nga xam ne bu fa nit jaaree du ko mën a ngir bañ nit jaar ci kanamam dana doy sëkk ñi ci ginnaaw imaam kon day mel ni yooyu la bëggoon a leeral mel ni sunna yi nag moom wax na ci yu bëree bëri yoo xam ne ci sunna yi la ci la bokk ndax sunna yi lim na ci liqaam ak taxawaay bi ngay taxaw di jàngaw saar ndax jëmmi taxawaay bi ak jàng saar ñaari loolu ñaari sunna la ndax taxawaay bi ngay taxaw di jàng faatiya loolu farata la waaw maanaam diir bi ngay jàng faatiya taxawaay boobu farata la waaye diir bi ngay jàng aw saar tamit taxawaay boobu sunna la kon taxawaay bi sunna la saar yi ak sunna la ak jàng gi nit ki di jàng ca kaw sunna la jàng gi muy jàng ci suuf tamit sunna la ak bépp kabar boo xam ne bokkute kabar bu njëkk ba ak ñaari taaye yi nit ki di taaye ak julli gi muy julli ci yonent bi su dee taaye yooyu yëpp sunna la ñaareelu toog bi tamit moo xam bu njëkk bi wala bu mujj bi ak dolli gi nit ki di yokk ci ak dal ca palaasu sëlmal ba ak bu imaam waxee asalaamaaleykum delloo gi ki koy delloo ak bu fekkee imaam day wax ca kaw noppi gi maamu ni di noppi ak bu imaam tegee ci kanamam dara jërul ki ni ci ginnaawam di teg ci kanamam dara ndax li imaam mi ko jiite doy na sëkk ci moom moo xam kenn la wala imaam kii roy moom ki ko jiite rek mën naa sukkandiku ci moom kon day mel ni foofu ñaari bunt yi wax na ci sunna yi wax na ci farata yi ak sunna yi kon nañu yem foofu suñ ñëwaatee ñu wax ci awqaatu salaat yi ak fay gi ak nan lañ koy fay day mel ni ci kàddu gi sëriñ mun lu asiru la woon ñu wax ne asiru maal abraari hiina asiru wa sannan hida anni unaaka asiru wa yaara xusaara di siatini wal hawa wa inni la rabian si jàll asiru ila sil barri wal bari abidan wal lastu ila al fujaari awda asiru alaman bi xajana min muus an sana taqisu aysu asiru wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh